mais ñu ngi ñaan suñu borom aar la yër la ah Baye Balla maa ngi lay nuyu bu baax a baax. jërëjëf maa ngi lay fay Badou Mbaye di la jaajëfal bu baax a baax maa ngi lay seetaan depuis suma kër affaire bi di naaj macha allah di nuyu mon frère wax dëgg yàlla kër su kat liggéey bi rafet na vraiment ñu ngi lay féliciter et puis di féliciter aussi Gaynde Seew leef gi Jim Ndiaye Jimson production vraiment di féliciter Abdoulaye Khat di féliciter Ahlou Lamb Badou Mbaye lamb dafa neex mais xoolal xale yi kenn jugul parce que li ko waral mooy journée bi tey xale yi ñu tëgg dafa neex ku ci bëri ba pare da ngay xaar diggante Seck Ndaanaan ak Fils de Lirou mais combat yu neex la Badou Mbaye liggéey bi rafet na jërëjëf dama ñëwoon ngir féliciter ki nga xamante ni moom mooy Jibi Ndiaye parce que c'est très normal parce que promoteurs yi wax naa ko démb il faut ñu féliciter leen promoteurs yi il faut ñu féliciter leen il faut ñu encourager leen parce que lamb dafa metti jël sa ay millions def ko ci lamb boo sañoon dafay am revenu moo tax il faut ñu féliciter leen jàppale leen encourager leen xam nga xamal leen ni incha allah rabbi bu nu découragé dafay baax bu soobee yàlla lamb fa mu nekkoon dana fa gën a dellu am nañ ci yaakaar bu baax a baax et puis di ziar réew mi yëpp nag tey ci ziar général bi nga xamante ni moo am tey ca Tivaouane góor ga ca 7e gaar moo ko woote Serigne Babacar Sy Malick li ñu am dafa neex moo dàq ressources humaines ñun ñoo am fii Mame Babacar ñun ñoo am Serigne Touba ñun ñoo am góor gi ci Yoff ki ne woon yaa man saral in siwal ji ni in rasulullahi ilaykum li ñu am nan ko fonk ñun ñoo am Mame Baye Niass li ñu am dafa riche li ñu am nañ ko fokk Badou Mbaye tey réew mi daanaka ñëpp nga Tivaouane ci ziar général bi li ñuy ñaan mooy nanu ñaanaat ñu dellu ñaan yàlla suñu borom mu dolli jàmm ci réew mi ñaan yàlla mu dolli jàmm ci réew mi ñaan yàlla ñu joxante loxo réew mi lépp di benn xalaat yi mënta doon benn waaye nag na xalaat yi rafet ñu joxante loxo te jàppalante te dimbalante te yàlla rek tax ñaanal yàlla suñu borom mi dara teewul nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi yàlla dimbali leen kàttanal leen ba fépp fu nu bëgg a eggale réew mi yàlla eggale ko fa te mu gën ci ñun ñëpp di am mbégte ci yow nag vraiment di nuyu Mbaye Sy Mansour borom da baax cargo taalibe Serigne Babacar Sy la kooku ña nga daje woon ca xabru Serigne Babacar xam nga loolu du ay caaxaan borom da baax cargo Mbaye Sy Mansour jërëjëf maa ngi koy nuyu nit ku baax la nit ku góore la nit ku bari valeur waaye yow dundal sa liggéey rafet na de yàquloo liggéey bi su la neexoon tey jii ma def dara ci yow jàpp dara ci sa carrière te doo ko wax bari na fi ñoo xamante ni jàppale nañ leen fii koo fi gis dañ laa jàppale dañ la jox micro nga dem man mii wax ak yow dañ maa jàppale jox ma micro ma dem waaw. am na ñoo xamante ne. waaw dañ leen war a fay ñu noppi. dëgg la am ñoo xam ne dañ leen war a fay ñu wax. mais kii dañ ko war a fay muy wax. ndaanaan la lu baax rek lay wax ku gore la nag. kontaan na ku gore jërëjëf. jaajëf. Baye Balla Mbuub mag lay kontaane ndeysaan jaal Mbuub ak jaal Caam jaal ma jeere jaal mu neex maawo boog sama waay la ndeysaan ku baax la waaye man li ma si jaaxal mooy sant bi man Mbuub gi rek moo ma si jaaxal sant bee naqari kooku mooy Baye Balla Mbuub waaye maa ngi nuyu bu baax sama yaay Fatou Sall Mbuub yaay booy nee naa la man lenn rek moo ma naqari ci yow mooy sant bi nga sant neexuma dara yaay Batista yow ko jërëjëf maa ngi déggaat nag am na leneen lu duka daal ndeysaan combat boobu bu ko yëgee ak bu ko yëgul jaay naa ko fu nekk live yi maa ci doon dugg di xuloo di coow invité Blindé wax naa fa fu ma toog waxtaanee ko parce que mu lu tax bugguma ci dara dafa doon ku baax dëgg Parcelles ndeysaan te Blindé bi mu dëgg nii ak Batista dañoo soxla wante woon moo njëkk a feesal fii bañ d'après bañ commencé affaire ba léegi moo njëkk a feesal suuf si mu rafet nii kon dama gàcce nga loolu am na solo Ouzin maa ngi lay nuyu baax balaa ñu si combat bi. nuyu sama doomu ndey sama xarit vraiment di leen féliciter di leen ñaanal tamit quoi vraiment bi ma tegee combat Blindé Batista gis naa taxawaay bi si ñëpp def du ma bàyyi kenn mais képp koo xam yaa ngi téye micro rek gis naa taxawaay bi mu ci def yàlla mi am fay laa leen di bàyyeel di leen ñaanal que ñun ay ndaw lañ nekk ci làmb di sonn làmb jooju tëgg nañ ko macha allah jeex na ci alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax di wutaat leneen loo xamante ni tey amateur dañ koy soxla waaye li may wax chaque jour rek làmb ñun ñoo ko moom bu ñu jàppalantee rek lépp mën naa yomb bu ñu jàppalantee ñun suñu biir lépp lu ñu bëgg mën nañ ko am parce que tey ni ngay jàppee Badou combat bu taxaw ci sa compte nañ koy xamee
te kenn fay la ci dërëm ñaan yàlla may ñu luñ la fayee loolu dañ la ciy sant bu baax tey ku dégg Badou Mbaye xam na ni mi ngi sonn ci làmb mi ngi rey boppam ci làmb. fan la Ouzin jëm. Ouzin mi ngi jëm ci journée le 1er mai bii di ñëw nii mu nekk journée espoir ci diggante Boy Waalo ak ki nga xam te ne mooy Omar Naar ñu def ko journée espoir 1er mai fête du travail dañ ci daan xaar di ci am di ci xam gis ay bés yu mag mais yàlla dafa dogal ni ren Youssou Ndour daf ci waroon a tëgg ko tardivement nañ ko am ñu jël def ci journée des espoirs ci diggante Omar Naar ak ki nga xamante ni mooy Boy Waalo combat spécial bi nekk Talibé ak ki nga xamante ni mooy Boy Ndiaye bu Thiaroye loolu fii la ci arène nationale fii muy journée des espoirs kon li may wax rek man maa ngi ci toujours ci projet 300 litres bi ñi ngi jëm suñu 8e journée di woo ñëpp di xaar ñëpp incha allah. Adja loolu am na solo mbokk yi ndeysaan nag mbokk yi ñu ngi dem si li nga xam moom mooy combat spécial bi. diggante Ada Fass numéro 2 ak. Ada Fass bu yëmbal ak Den bu Déggo. Den bu Déggo. ndeysaan Den bu Déggo Ada Fass. Ada Fass jël na ko. Ada Fass jël na ko paquet na da ko koy daan wala la ilaha illallah. waaw. génn na mot wala lan. daf koy motti wala Ada Fass. non arbitre daa sifflé. dañuy duggaat si biir géew. Ada Fass ak Den bu Déggo ndeysaan yaram baa ngi màgg. mu ngi am doole. waaw mu ngi am doole mais ngembam bii. Ada Fass ngembam bii da koy teree def ay rotation. Ada Fass bi bëreeg Yanda. ak Ada Fass bii bokkul. Ude na mu ngi bëree. ndeysaan Ada ngay dox ci koom. rek la cité 205 nag. Ada Fass ak Den bu Déggo ndeysaan mbokk yi Ada Fass ak Den bu Déggo. Den bu Déggo moo ñu fete ndijoor Ada Fass fete lu càmmañ moo bàyyeekoo yëmbal. waaw Ada ngay xeex ñi ngay dóor ñi ngay dóor. ba doo daanu Ada Fass voilà lam cay def. ba doo daanu ñu déglu arbitre Ada Fass ak Den bu Déggo. waaw Ada Fass lam koy def. ñi ngay bëre suuf ñoom ñaar ndeysaan. ñu déglu arbitre la moo xew. Jeen kaay den kaay. Jeen kaay waay Jeen kaay Jeen ah. Den bu Déggo kaay dara xewagul. waaye ñaari xale yi bëri nañ combat bu rëy. Jeen mii daa xaw a faible rek. mais bu amoon doole tuuti nga gis leneen. Ada Fass Den bu Déggo. Ada Fass Den bu Déggo. Ouzin kaay. ndeysaan combat baa ngi noonu. Ada Fass ak Den bu Déggo ndeysaan ñoom ñaar bëri nañ léegi combat bu rëy. Ada Fass Den bu Déggo. Ada Fass Den bu Déggo. Ada Fass Den bu Déggo. waaw doorante échangeante. Ada Fass Ada Fass baal xeex bi respecté adversaire bi. Ada Fass baal xeex bi bii naa stade bi taxul ngay nga bëree nu la neexee de. waaw ba léegi doorante. Ada Fass Den bu Déggo. waaw man su ma may Ada Fass damay bàyyi xeex bi. day bàyyi xeex bi. ndax xeex bi du avantage am. du avantage am. te boo xoolee xeetu ngemb bu mu ngemb bu defee rotation da koy teree bëre. Ada Fass lu mu koy def. booy bi bu ko weññee da koy rof ca xabal de. Ada Fass ak Den bu Déggo ba léegi ñu ngay bëri ñoom ñaar ndeysaan. waaw gis nga booy déedéet. Ada Fass Den bu Déggo. booy déedéet waaw. booy baa ngi chargé ay coups. Ada Fass ak Den bu Déggo. waaw booy bi nag moo gën a jekk. booy bi gën a jekk ni mu jàppee dis ci moom. waaw mais booy bi fi mu jàppee moo gën a baax bu defoon rotation daw si pied gauche am. day daan Ada Fass jële bu rëy. mais fi mu jàpp daa baax daa waroon def rotation. voilà bàyyi na. Ada Fass yaa ngi concentré wu ci xeex bi nànk. Ada Fass ni mu signature la bëgg a waaw bëree. booy bi amaat na li mu amoon. booy caxabal bi baax na waaye voilà da nga koy xëcc mu ñëw si yow. mu ngi koy xar waaye daa dis. booy boo bëggee caxabal foog nga def rotation. yéen a ngi koy xar waaye daa dis. waaw booy bi dana ko koy mbotti. botti na ko lan la bëtt na ko bëtt na ko da koy daan wala. daa dis mais booy bi mën na bëre lool. Den bu Déggo mën naa bëre jën. yaa bëre ba daanu. waaw. jën moo bëre ba daanu. waaye Ada xaw a dis ci moom. Ada ba dis ci moom. waaye jën am nga mérite. Den bu Déggo am nga mérite da ngaa bëre ba daanu.